déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ nga xamante ni jaare ci moom mbokk yi man ak yéen am nañu mucc mbokk yi bëgg nañu lool tey jii ñu mën a sóobuwaat ngir weel suñu njàngale nga xamante mi ngi jëm ci mbirum sëy ak njaboot ba tey mbokk yi ndaxte ñaar yooyu moo mën a ànd waaye ñaar yooyu tey jii indi na jaxasoo bu mag a mag a mag ci njaboot yu bëree bëri tas nañu ndax jafe-jafe sëy te xam nañ ne sëy boo amee jafe-jafe rek mën naa dem ba laal njaboot gi waaye te mën naa jural njaboot gi musiba bu rëy ndaxte musiba bi muy jural nit ñi mbokk yi fu ñu ko natt rek weesu na ko mbokk yi yàlla dafay sopp lool njaboot yi te bëgg ñu dund ci bégte ci bànneex ci jàmm waaye ku ci nekk xam sa waru gar waaye d'abord nit ki dafa soxla wàññe ko ci yàlla bu baax ngir xam kàddu yàlla waaye noonu dina leen jàppale bu baax ci seen sëy ngir ñu mën a dund ci bànneex mbokk yi tey laaj bi ñu bëgg a samp mooy naka la maanaam góor ñi nga xamante ni ay way ngëm lañu war a maanaam nekkin bi ñu war a nekkin ak seeni jabar naka lañ war a yore seeni jabar wala naka lañ war a doxale ak seeni jabar góor ñi nga xamante ñu gëm lañu fii nekkoon di wax ak ñi nga xamante ni gëmuñu waaye ñi nga xam ne ay way ngëm lañu ci Yesu Christ d'abord ci lu njëkk waaye war nañoo am tolloore ak seeni jabar noonu jox leen cër bu mat sëkk ñaar yooyu am tolloore ak seeni jabar ba pare jox leen cër ñaar yooyu dafay manqué yenn saa yi góor ñu bëree bëri yenn saa yi duñ nangoo am tolloore ak seeni jabar duñ leen nangoo jox cër bi ñu warloo mbokk yi ñaari way dencër ku ci nekk soxla nga sa morom jox la cër ku góor ki dem dafa soxla jox cër moroomam ku jigéen ki mu nekkal xam ne dafa soxla wàccoo ak moom cër bu mat sëkk du rek lu ñëw mu teg ko du rek kii sama jabar la léegi lu ma neex laa koy def wala lu ko dal rek baax na wala lu ma neex laay doxaleeg moom ak fu ma ko yëgee ak fu ma ko bëgg a defee déedéet waaye ku góor ki war naa jox cër bu mat sëkk ki nga xamante ni moom mooy jabaram mbokk yi nañu jàng benn bataaxal ci Pierre saar 3 aaya 8 mu ne yéen itam góor ñi na ku nekk ci yéen am xel ci ni ngay àndee ak sa soxna xam ne àndandoo ju la gën a néew doole la jox leen ko teraanga ju mat ndax yéen a yem ci cër ci yiwu yàlla wi ñu ubbil bunt dund gu dul jeex noonu dara du mën a yàq seeni ñaan ndaw li Pierre nee na yéen góor yi kon fii waxut benn waaye mën nañ ko tënk ci góor ñi nga xamante ni ay way ngëm lañu ci Yesu Christ mu ne na ku nekk ci yéen am xel waaw dañoo war a doxe ak xel kenn ku nekk ci digganteem ak soxnaam da nga war a jëfandikoo sa xel waaye bañ a topp rek sa xel ak li nga xamante ni moom nga bëgg ak li nga xamante moo la neex waaye na nga jëfandikoo sa xel sa diggante ak moom ci ni ngay àndee ak sa soxna jëfandikoo sa xel ci ni nga war a àndee ak moom ndaw li Pierre nee na xam ne àndandoo ju la gën a néew doole la góor ki dafa war a xam ci lu njëkk ne jigéen ci mi ànd dafa koo xam ne ku néew doole la waaye man ci boppam war naa koo taxaw ci côté yëpp ngir dooleel ko kon sooy ànd ak koo xam ci ku néew doole da nga koo war a sóoraale mi ngi mel ni mag moo xam dafa ànd ak xale dafa war a xam ne xale bi dafay ku néew doole waaye dafa war a xam ni muy doxalee xale bi ngir aar ko ni muy doxalee xale bi ngir dalal xelam ni muy doxalee xale bi ngir que xale bi bañ a yëg ne dafa wéet wala daf koo sori waaye war na di dalal xelam saa su nekk ci lépp lu man ci kàddu yu neex wala ci lépp lu man ngir jege ko saa su nekk ngir teete ko ngir que moom itam ci boppam mu mën a yëg li nga xamante moom mooy mbëggeel gu tar kon ku góor ki war naa xam ne àndandoo ju néew doole la àndal war na koo sóoraale warut a jàpp ne rek doole ji mu am moom ci boppam ko lu mel noonu kooku la jabaram am déedéet waaye war naa am toléré gu ma sëkk ak jox ko cër mbokk yi waaye ci lu bëri li faral di jafe-jafe mooy góor ñu bëri duñu jox seen jabar cër waaye dañoo war a jàpp ne ku jigéen ki rek moo ko war a jox cër déedéet mbokk yi du kàddu yàlla loolu la ñu jàngal waaye suñu bëggee am ndam suñu bëggee bég
ci ki nga xamante ni moom la ñu nekkal ci suñu sëy mbokk yi di ñu kàddu yàlla sant faaw ñu jëfe ko ku ci nekk war ngaa jox sa morom cër waaye xam ne àndandoo ju néew doole mu ne jox leen ko teranga ju mat da nga teral sa jabar ci teranga ju mat ci lépp loo man ngir ka mu bëgg ngir ka mu nekk ci bànneex na nga ko def ci teranga ndaxte yéen ñaar ndaxte yéen a yem ci cër yi ci yàlla yéen a yem ci li leen yàlla séddee ci woom yéen a yem mbokk yi amul dara li nga xamante ni gën la nga ko wala ëpp la nga ko mbokk yi kon nañ yàlla barkeel bu baax ñu bàyyi kàddu yi xel bu baax te man koo dund mbokk yi ba beneen yoon